ناجيته جل أعواما وكرمني تكريم هاد وكل من لا البريا رمان وبيجاني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحضرون mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bu nu sant yàlla suñu borom tabaraka wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant Serigne Touba Xaadim Rasul di ñaanal sëñ Muntaxa Basiir mu yàgg fi lool te wér ak njabootu Serigne Touba gi yëpp noonu la ni ñaanale Serigne Cheikh Jëmbu Fall xalifa général kulu Baye Fall di ci toftale bépp xalifa généraux bu nekk ci Sénégal ñu ngi lay ñaanal jàmm di ñaanal lépp loo xam ne yéen nga ko liggéeyal diine ji suñ borom may la kàttan ba nga mën koo àggale tey nag ñu ñëwoon seen premier numéro émission bi nga xam ne mooy cant gi fii seen télévision A2I TV fii ci Touba Italie ñu fas yéene ànd ak Serigne Mohamed Thiam xasaayit mu war noo leeral mbindum Serigne Touba Xaadim Rasul ci xasaayit gu am solo gi di jazbul di muxaddamatul amdah incha allahu rabbi daanu ko jàng njàng mu sell bu soobee yàlla sëñ Mohamed Thiam indil nu ko firil nu ko faram-fàcceel nu ko wannu ci njàngalem Serigne Touba Xaadim Rasul ndax itam xasaayit yi nit ñi bëgg nañ ko bu baax a baax ñu ngi koy safoo waaye nag am na solo tamit ñu xam maxanaa mi dëgg-dëgg lan la ci sëriñ bi wundu donte ni sëñ Tuubaa moom mbiram dafa mel noo xam ni xëy na sax di leeral xasaay di moom lam ci jublu moom rek moo ko mën a xam waaye itam ñun daañu dem def suñu kéem lay kàttan ngir li nga xam ni daan tàgg na ko yonent bi mu mën a leer ci ñëpp incha allahu rabbi kon nag sëriñ Mohamed Thiam dañ lay bàyyi kàddu gi nga nuyoog téléspectateur A2TV incha allahu rabbi seen premier numéro émission cant gi salaamaaleykum. baada auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasati zayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba nu sante yàlla sunu borom tabaraka wa taala julli ci sangam bu tedd ba sangub sang yi muhammadu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam waaye di ñaanal bu baax itam sunu wasila sunu yaakaari tey ak ëllëg rajauna wa sayixuna aseexuna cheikh abdul xadim abdullahi wa xaadimul rasul di ñaanal ki ko fi nekkal tey tooge ab jataayam di cheikh Mouhamadul Muntaxa moom cheikh Mouhamadul Basir moom xaadimul rasul sunu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te ma ànd ak wér ba mboolem lu mu yéene liggéeyal maamam ju tedd ja yéene àggale yéene way juróom ya ak magam yu baax ya ko jiitu woon sama borom subhaanahu wa taala mottali ko waaye di ñaanal itam sunu jàmbaar jooji di Seydina Serigne Saliou Mbacké borom xel ko mag jàppandal sunu wasila sunu yaakaari tey ak ëllëg sunu borom subhaanahu wa taala dolli nu ko fayal waaye di ñaanal ab xalifaam itam Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te ànd ko wér naka noonu la ñuy ziare itam Serigne Cheikh Fall jëmb mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine ku nekk xam na ni tey boo tuddee Serigne Touba Xaadim Rasul tudd maam Cheikh Ibrahima Fall ndax lépp loo xam ne Serigne Touba la rek maam Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal na ko bajoon ngërëmam noonu la ñuy ziare mboolem Baye Fall yëpp di ziare mboolem jullit ñi nag waaye naka noonu la ñuy ziare mboolem xalifa généraux yi ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci Sénégal ak ci àdduna fu waay mën a nekk te diine ji tax laa jóg fa tabarakallahu ñoo ngi lay nuyu te di la ziare noonu ko sunu jàmbaar ji daan waxee Serigne Saliou foofu rek lan fas yéene teg sunu tànk salaaw lu dul lislaam ji day lislaam ji rek kama ñor te lu dul lislaam awma ci yàq awma ci ak defar foofee rek lañ fas yéene ànd ak yéen tey nag yàlla dogal ñu ñëwaat fii ci seen télévision fi nga xam mooy A2I TV ci diaspora 24 ci diaspora bi nga xam ne moo nekk fii ci Italie fas yéene ànd ak yéen émission bi nga xam ne mooy émission cant gi tey nag mooy premier numéro bi nga xam ne moom lañ fas yéene ànd ak yéen émission cant bi fii ci A2I TV fii ci diaspora bi di ci ànd ak sunu mbokkum taalibe Serigne Cheikh Badar Diop xasaayit waaye nu fas yéene nag lii mooy premier numéro bi waaye daanu ñëwaat ak yéen ak sunuy invité ñi nga xam ne ñooy tagg yonent bi ñi nga xam ne ñooy leeral njàngum mag ñu baax ñi nga xam ne ñooy waxtaane li nga xam mooy diine ji ak ñi nga xam ne ñoo ne ci kër Sëñ Tuubaa yi ak ñi jiite daayira soxna jaare yi ak ñi jiite daayira yi ak lépp loo xam ne diine jee ko ëmb rek mu nekk ci biir lislaam ji fas nañ yéene am ak ñoom ay jataay mu nekk ci biir cant gi kon fa tabarakallahu na ngeen ko bàyyi xel fii ci A2I TV ci diaspora
ngeen xam ni saa su nekk fukki fan ak juróom yu nekk dana am ñu am ci gan waxtaan ak moom lépp dugg ci biir cant gi ndax ak cant kat moo tax suñu borom ni ad'uuni istajib lakum suñu Cheikh Badar suñu borom dañu ñaan leen ma may leen waaye bu ca yemoon mu neex fa tabaarakallaahu mu ni la in shakartum la zidannakum bu ngeen santee rek ma dolli moo tax suñu jàmbaar ji daan wax naan shakara rabbunal karim sa nu ko shukran laa yërim di sant boromam ba tey lii mu am lépp mu am ko ci ay ndigali boromam fa tabaarakallaahu kon xam naa dañuy fas yéene ànd ak yéen jotaay bi rek ñu xool xasida goonu indil ñu baaxee ci mbokki téléspectateurs yi fa tabaarakallaahu. jërëjëf sëñ Mohamed kon présentation bi am na solo lool tey nag xasaayid gi ñu ubbee ci bisu àjjuma bi mooy Muxaddamatul Amdah di xasaayid gu am solo sëriñ bi di ci tàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam su ko defee dañuy jàng tarjumaan ji daal di yëkkate xasaayid gi nga faram-fàcceel ñu ko. a'uuzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajimi rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni bismillahi arrahmaani arrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman muqaddamatul amdah fi masaaya al miftah sala wa salama alayhi fatah bi alihi wa sahbihi kama man laqdah allahumma bi haqqi wajhillahi taala al karim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin si takrimi wa ala alihi wa sahbihi ya man bihi wa bima alayhi salaamaani wa alayhim wa radwaanu kuntali bi ma arum wajal hadhihi al amdah min a'bil maktubati ilayka wa ilahi wa ila ahibbaika amin ya rabbal alamin wa basir kulliyatahu alayhi salatu wassalamu bi kitabatiha wa qiraatiha wa nasr ila urufiha aysu kutibat aw quri'at aw nusira ilaha ila al jannati allati wahida al muttaquna wajalha fiha mimma tataqanna bi umuraka al aynu amin ya rabbal alamin a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim barke borom Tuuba wasiqtu bi rabbil arsi sil judi wal afwi ma'al mustafa wallahu li muqlidun safwi wasiqtu bi rabbil arsi sil judi wal afwi ma'al mustafa wallahu li muqlidun safwi wasiqtu ma'al muqtari billahi wahdahu alayhi salaama man bihi qad malaxwi waqaani bi suu'i wali kaana bil munaa wali qaada ixlaasan bi qad maa sa'wi wala tuqaddiman fi imtidaa'i muhammadan alayhi salaatullahi ما سان لي نعوي ولا تقديما في امتداء وسيلتي علي سلام الله مهلي سابسوي وانا كل سي علم وسعي ورتبة عن المصطفى في قلقي العائس العلوي وجيه وسول واسل واسع له سعاب بهم أقناني الله عن قسوي وسيم ووهاب وسي وسيلة إلى خير رب سكر قد مع لعوي وفي كريم واعد وعد أتى بي لسوانا مالا سل جور بالرعي ولي نبي للبرايا رسول من بي لسوانا ساق ساسلم وسدوي ودادي للرب والمقفى ويسبي ومن حبهم والله لي كان بالعفو وسقت بباق سرت عبدا له بي قديما لخير الخلق بالمكس والصفي أروم ردا من كل يدار يقلأ لأصحاب من قلبي هواء ويملأ إلى إردان السحب نبي قائدا لهم سرورا متى ينتف بمدعي مضرئ
عيبتي الدارين صاب نفى بهم إلهي لخير كل من ليس يبرأ أبى الله إلا كونه سيدا بهم وقد وقوا الكفار والكل جسأوا أسود على الأعداء مسابع في الدجى وكل سجاع رحس الكفر يسأ أسود مدى يقصد لهم سوء تجرؤ يبع جبا يبكي ويمع التجرؤ أيا قادم المختار لا تنسى صعبه فمن ينسهم فالمدو مقدأ أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء رفيق النبي المصطفى القار أنبأ أبو حفص الفاروق سروى نادر بنت سدين المصطفى إذ يسعسأ tabaarakallaahu mu mel ne kon dégg ngeen xasida gu am solo googu nga xam ni tarjumaan ju njëkk ji moom la ñu Serigne Cheikh Badar doon jàngal muy xasida ak Muxaddamaatul Amdah mu mel ne kon buñ indi woon xasida gi rek ci tënk nga xam ni dégg nga ni ko borom tënkee wa innaka la ala xuluqin azim wa innaka la ala xuluqin azim loolu ba ko sunu borom di wax mi ngi ciy tagg sunu sang bu tedd ba Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam Muhammad mi nga xam ni moom la sunu borom sàkk muy ngën gi yonent waaye mu mujj ci yonent yi nga xam ni moo tax sunu borom di ko kañ naan ko wa maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa xaatimu nabiyin Muhammad mi nga xam ni kat mooy doomi Abdullahi ak Amina moom laa sàkk nag muy ngën gi mindeef waaye moom laa sàkk muy mujj gi yonent te bul fàtte ni mbooleem yonent yi fi mas a jaar ñoom ñëpp 124000 prophètes lañ woon 124000 yooyu bi leen suñu borom passé examen Sëñ Cheikh Badar yàlla daa dogal ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci jàll muy 3 ans 13 ñetti téeméer ak fukk ak ñett yi bin jàllee ñu passé waat leen examen 28 jàll 28 yooyee ñoom la suñu borom jëlaat nag daal ni juróom laa ciy tànn ñoo xam ni ñoom ñooy passé waat examen bi juróom ñooñu nag moom nga dégg borom Tuubaa di leen tudd ci Tuhfatul Mutadarri'in naan leen rabbi bi Nuuhin wa bi Ibrahima maa ngi ñaan ci barkeem Noox ak Ibrahim lexfir sunu bii wak fi nii rajima nga jéggal nu sunuy bàkkaar te fegal nu seytaane waaye daal di ñëwaat nag daal ni wakun bi Moussa wa bi jaay Isa daal ni nag ci Moussa ak Isa mi nga xam ne mooy doomi Mariama te dégg nga Isa ni ko sunu borom di taggee tabaarakallaa way juróom wu sell wa naan ko yaa Mariamu inna allaha stafaki wastaharaki wastafaki ala nisaa'il alamin yow kat yow Seydina Isa sa wayjuru jigéen wi di Sayyidatuna Mariama moom laa sàkk muy ngën gi jigéen kon nga gis fi Sëriñ Tuubaa jaar ak ñoom daal ni wakun bi Moussa wa bi jaa Isa wax yéeni dunya wa uxra buusa waaye daal di ber sangam bu tedd bi nga xam ne nag da koo liggéeyal ba am Abdullahi wa xaadima rasul daal ni wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xeyru salawatillahi maa ngi ñaan nag ci barke Muhammad mi nga xam ni moom la suñu borom wàccee ci li nga xam ne mooy julli yi gën muy julli juróom moo tax ci xasida gi nga tàmbalee dafa am solo ndax maanaam borom Tuubaa ay mbiram da koy tàmbalee ca kaw di wàcc moo tax mu tënk ko ci wa innaka la ala xuluqin azim maanaam ngën gi jikko ndax tey yonent bi daa wax ci xaddis bu am solo daan ni nit léppam mën naa baax ci kaw am lu baax ci moom daan ni mën ngaa sol yére yu rafet defar sa jëm ba mu baax te bu sa xol baaxut sa dara baaxut moo ne isaa salaha salahal jasadu kulluhu wa isaa fasada fasadal jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu nee na li ne ci jëmmi doomu aadama kat bu baaxee léppam baax bu bonee léppam bol du luñ mën a gis ci jëmm ji naan ma nga ne waaye mooy xol ba ca biir kon xol bu rafet rek am solo moo tax suñ borom di tagg yonent bi ni ko wa innaka la ala xuluqin azim Sëñ Tuubaa nag daal di ñëw ak moom te xasida ak muxaddimaat gi Sëñ Tuubaa nee na bi ma ne ko càpp di ko bind Muhammadu Rasulullaah daa ñëw jàkkaarloog man fa ma ko doon binde ca Gabon ndax bul fàtte ni xasida gi bi ko borom Tuubaa di bind mi ngi ci biir tukki bi ci biir tukki bi nga xam ne boobu mi ngi ci ay circonstances yoo xam ne yu kéemtaane la di dundeen woo xam ni kenn mun laa xam ne mu toll ndax booba kenn ku nekk xam na ne bu doon jëmmi doomu aadama kese bu muy jëlee daa ak xalima waxuma la bu muy jëlee daa ak xalima waaye natt yi ñu ko njëkk a teg laata muy génn Sénégal ca bureau ba ca Ndar ak fa mu jaar ca Ndakaaru nga xam ne nee na bu ma xalaatee ñaari guddi Ndakaaru rek laay xalaat sama xel di dem ci jihaad moo tax mu ne taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin saba anil maayi nee na ñaari guddi Ndakaaru rek laay xalaat du ma bëgg lu dul ànd ak gawar yi ñun ñëpp ñu jàkkaarloog nasaraan bi ngir jihaad ngir nga xam ne kon dund na fa tartar yoo xam ni waaye nag lépp rek mu jaay ko sangam bu tedd ba Muhammadu Rasulullaah waaye daal di koy jëfal nag sunu borom subhaanahu wa taala moo tax tabaarakallaahu mu daal di ñëw nag ci xasida gi nga xam ne ba mu ko bindee Gabon Muhammadu Rasulullaah daa ñëw jàkkaarloog moom di bég
ba Sëñ Tuubaa nee na ma dem ci tarjumaan ju mujj ji moo tax bu ci ak tënk rek mu ni wasixtu bi rabbil arsil judi wal afi waaye ma al Mustafa wallaahu li muxlidan safi nee na maanaam lépp loo xam ne am na ko rek ginnaaw bi mu jaaree ci boromam buntam ci boromam tabaraka wa taala mooy Muhammadu Rasulullaay te wax na ko ci bayru am solo dallani allahu ala muhammadin waaye waxaadani muhammadi li samadi damaa jug rek daal di dem ci suñu borom tabaraka wa taala mu ni ma demaatal ci yonent bi ndax man damaa am buntu booy jaar moo tax mu daal di waxaat ni dallani allahu ala xayril wara waxaadani xayril wara lisil wara kon tabarakallah bu ñëwaatee ci xasida gi Sëñ Cheikh Badar macha allah day daal di am solo waaye li ci gën a amati solo nag mooy buntu bi nga mujj ubbi muy ayaa xaadimal muxtaar yi maanaam mel na Sëñ Tuubaa waxut ak boppam léegi da nga may yëkkati loolu ñu daal di ciy baaxee mbokki téléspectateurs yi ñuy baaxee fii ci Ardouye TV tey yàlla dogal nuy amal émission cant gi tey di premier numéro bi nag waaye na ngeen koy xaar saa su nekk fukki fan ak juróom nii lay demee tey nag noo koy def waaye ëllëg danañ ci am yeneen mbokki invité kon Cheikh Badar ayaa xaadimal muxtaar yi lu doy waar la ayaa xaadimal muxtaari laa tansa samba li ci gën a doy waar borom Tuubaa bi muy wax daa mel ne waxut ak boppam xam nga bu ni woon man mi tagg yonent bi bu ma woyee yonent bi ba mu jeex te woyu ma ay saxaabaam waaye dañuy yow mi koy tagg nga xam ne moom léppam rek da ciy assumé waat ay responsabilité am ba mu mat sëkk moo tax mu ne ayaa xaadimal muxtaari laa tansa sax bu yow mi nga xam ne yaay tagg borom Màkka ak Madina boo leen taggee ba mu jeex te woyoo saxaaba yi nag bul fàtte ni ñoo xare Badar ànd ak yonent bi dem Xunayni ànd ak yonent bi dem Uhud fa lañ damme ba ñu yonent bi te Abubakar ba yonent bi di jógee Màkka moom la àndal ba ca xuntuma lépp Sëñ Tuubaa da koy indi ci xasida gi nga xam ne moom bàyyiwut daraam moo tax mu ne ayaa xaadimal muxtaari laa tan sa sax bu yow mi nga xam ne mel ne waxut ak boppam keneen lay wax yaay tagge yonent bi boo ko taggee ba mu jeex te woyoo saxaaba yi sa way damm na daal di cay teg lan faman yansahum fal madum muqatta'u waaw dégg nga mu ni faman yansahum fal madul muqatta'u boo leen woyee ba mu jeex rek te tuddoo leen rek mel na ni sa way wa dafa niil daan ni Abu Bakrin Siddiqu su sidqi wal wafa moo tax fasaasa nag daa daal di indi Aboubacar ma nga xam ne li tax ñu tuddee ko as-Siddiq lu yonent bi mas a wax buñ ne sa waa ji wax na nangam bu ne ndax moo ko wax ñu wóor ni ba yonent bee ko wax mu daan ni loola dëgg la moo tax bi yonent bi demee Sidratul Muntaha ak Baytul Maqdis nga xam doxum ñaari junniy at la biñ ne ko sa waa ji de waxati na mbir nee na démb dem na barab sangam dem sangam daa daan ni ndax moo ko wax ñu daan ni ko waaw mu ni kon dëgg la moo tax borom Tuubaa daa di ñëw rek fasaasa néew fa sax di kii daan ni Aboubacar ni Siddiqu su sidqi wal wafa Aboubacar ma nga xam ne moo doonoon dëgg laa kon bi lu yonent bi ma sa wax rek bu ne kan moo ko wax ñu ne yonent bi mu daan ni dëgg la moo tax mu lan la ko ci tegal rafiqu nabil mustawal qaara an ba moo tax mu ni rafiqu nabil mustawa qaara an ba moom nag mooy borom gàddaay gi nga xam ne moo ànd ak yonent bi jóge Màkka ba ca xuntuma ndax bu leen fàtt ni Aboubacar keroog bi muy génn àdduna maanaam la ko daloon ca xuntuma la woon ndax daa ànd ak yonent bi ban dem ca xuntuma ndox suuf bëgg a génn bëgg a laal yonent bi fekk yonent bi tëdd ci kawam mel na kuy noppalu Aboubacar bañ na ndox suuf li génn laal yonent bi wala moom bañ naa yëngu ngir yonent bi sonn na te war naa noppalu mu téye ko ba loola daal di koy màtt bi nga xamee ni dangar ji yéeg na ba Aboubacar rangoñam di toq ba toq ci dënn yonent bi daal di xool daal di laaj Aboubacar ni ko lan la mu daal ni ko lii de moo bëggoon a génn laal la te ma xam ne dangaa sonn moo tax nangumaa yëngatu ba mu agsi fii yonent bi daal di jël manto bi mu soloon jox Aboubacar nga xam ne dangar ji daal di wàcc mu daal ni ko nag lu la mën a ñëwatil ci lu mel nii bu ñëwee na nga sol manto mi bul fàtte ni loolu moo topp Aboubacar ba nga xam ne soxnaam si mu gënoon a jege moom la waxoon secret boobu ba bu ko yëf yi masaan a dikkal Aboubacar day jël manto mi sol ko dangar ji wàcc benn bis nag mu daal di am ak soxna si maanaam ay yëfi jigéen ba loola jàpp leen léegi soxna si jël manto ba denc ko Aboubacar yëf yi dikkal ko di ko dikkal soxna si denc ko ba ci la jaari génn àdduna kon fa tabaarakallaahu daj na circonstance yoo xam ni diggante Muhammadu Rasulullaay moo tax borom Tuubaa lii rek la ko mënoon a fayee moo tax mu ni rafiqu nabil Mustafa gaara an ba u waaye nag ba mu fa jógee daal di dem ci kan abu hafsinil faruqu sarwaahu naadirun moo tax mu ne abu hafsayil faruqu sarwaahu naadirun Seydina Omar bul fàtte ni laata bi yonent bi di woote ca njëlbeen ga Seydina Omar nanguwul woon bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo dàqoon a xeex ëppoon doole lool Màkka gépp doon leen bàyyi xel moom Seydina Omar mu doonoon jàmbaar waaye bi nga xamee ni nag sun borom dem na bay ñaan Muhammadu Rasulullaay moom Muhammadu Rasulullaay daa dem bay ñaan sun borom ni ko maa ngi lay ñaan yow yàlla ci ñaari Omar yii kenn nga tabbal ko ci biir lislaam keroog ba sun borom di yónni daal di ñëw fekk Seydina Aboubacar fekk Seydina Omar bun Affan tëddee njaaxaanaay mu daal di xar dënam def ca lam cay def keroog ba mu yeewoo daa di jubali këram
ñu daan ne ko yow Omar foo jëm mu daan ne ko lislaam ji day moom rek ma ñor ba mu demee daa fekk rakkam bu jigéen fekk duggoon na ci lislaam ak borom këram ba mu demee da leen a fekk ñuy jàng bi ñu yëgee ne Omar a ngi ñëw danoo daw nëbbu téere yi borom kër ba daw làqatu Omar daal di ñëw daan ne rakkam bi lii nga yor lan la mu daan ne ko lii alxuraan la mu daan ne ko dama ko bëgg a xool rakk ji ni ko bala nga koo laal da ngay dem jàpp ba noppi keroog la rakk ji daal di laabal Omar daal di koy jox téere bi mu ko jàngee ba pare dafa jooy daan ni wax ma fu yonent bi nekk ma dem fa bul fàtte ni Seydina Omar keroog bi muy dugg ci lislaam daaru arxam la fekk Muhammad Rasulullah keroog bi muy dem daaru arxam jaaseem la yor bi mu ñëwee daa fëgg bunt bi yonent bi daal ne ana kooku ñu daal di daw xool ko ka njëkk a yër daal di daw daal di ñëw ni ko Omar la de te jaaseem la yor yonent bi ca fit wu réy ba ak njàmbaar ja sangub sang yi daal di ni ubbil leen ko bu dee ni jàmm la bëgg bu ñëwee dana ko fi fekk bu dee ni leneen la bëgg bu ñëwee fekk ko fi keroog bi ñu ubbilee Seydina Omar yonent bi moo jàpp ci mbubbam fii ci ginnaaw di ko gësam naan ko lan moo la tax a ñëw ana lan moo la tax a ñëw mu daan ne ko bis naka tey nag damaa bëgg a dugg ci diine lislaam ndeke booba ñaanuk sun borom subhaanahu wa taala gi ko yonent bi ñaanoon sun borom nangul na ko moo tax nag bi mu dugg see ci lislaam ci bis bi keroog la Bilaal di noddu ci suuf Omar daal di génn daan ne xanaa liñ nekk du dëgg ca fitwa ak jàmbaar ja ak ngor gu réy ga ñu daan ne ko kay mu daan ne Bilaal demal ci kaw keroog bi Bilaal di noddu dañ ne xanaa Omar nekku fi bu Omar nekkee Màkka di bu ko déggee ñu daan ne Omar ka dugg na ca lislaam moo tax borom Tuubaa di ko way daan ni Abu Hafsayil Faaruq sarwahu naadirun waaye bii tasa diinul Moustapha issu sa siw ndax Seydina Omar ku def loolu doon ñeen fukkil bi dugg ci lislaam bi mu ñëwee la Bilaal njëkk a noddu ci kaw moo tax borom Tuubaa ni ko bii tasa diinul Moustapha issu sa siw te bu leen fàtte ni keroog bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nelaw na ci madinatul munawwara Omar daa defaat lu rëy Omar daa yor jaaseem di wër war ci kaw fasam ak doole ja naan fa kullu man i'taqada anna muhammadan qad maata fa iqtaluhu bi sayfi haasa képp koo xam ne njortu nga wala nga yaakaar ci sam xel rek ni yonent bi maanaam faatu na daal wala ma gis la ngay jooy wala nga nuru ni da ngaa triste rek sama jaas ji ci man ci laa lay rey waa Madina gépp danoo dajaloo nag daal di toog ñii fompaat si ni na ngoon dajaloo bul fàtt ni Aboubacar moo génnaat defaat jaloore moo tax kenn du borom Tuubaa moo way leen wayu màgg yi Aboubacar moo génn daane fa man kaana yaabudullaaha fa inna laa hayyun laa yamut wa man kaana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad qad maata képp koo xam ne yaa ngi daan jaamu sun borom kat sun borom moom kuy dund la waaye du ma sa faatu waaye nag yonent bii moom ko daan jaam moom génn àdduna te dootu dund Omar xam ni kàddu dëgg jib na mu daal di wàcc jaaseem waaye booba la ko waraloon ñeewante gun amoon ci yonent bi ak dund gi nu dund ak moom xare ak ñoom Badar xare ak ñoom Uhud yonent bi lu ne mu daj ko ngir diine lislaam ji taxaw mu nar a xëy wan leen ginnaaw loolu moo doonoon loo xam ne lu tis la woon te loolu daloon na mag ñi keroog bi nga xamee ne ku baax ki Xaadimal Mustafaa génn na jamono ci neen ko mën a waxee def sekkareem bi foofu ci njaareem mag ñi àdduna jaxasoo na waaye loolu dund ak nit ki ngir leer gi muy am ci suñu borom ak suñu borom cëral gi mu koy cëral mu bëgg a xëy dootoo ko gis loolu rek moo waraloon loolu moo tax Sëñ Tuubaa daan ni moom nag moo yeesal diine ji ndax bi mu ñëwee la Bilaal dem ca kaw noddu lislaam ji taxaw nag ñeen fukkeel bi ñu daal di wéy nag nga xam ni mooy daal di taxawal diine ji moo tax mu ne Abu Hafsil Faaruq sarwaaw naadirun bi tasa diinul Mustafa isu sa siw kon Seydina Aboubacar a ngoog Seydina Omar a ngoog mu des nag ñaar ñoo xam ne itam ay jàmbaar lañu bu leen tuddee rek ñu xam ni jëfal nañ lislaam ji lu rëy rëy kon Sëñ Cheikh Badar da nga ciy daal di ñëwaat ñu daal di wéy afisa bi man daam na afaana salaya kooku nag mooy Seydina Ousmane mi nga xam ni moo tax Sëñ Tuubaa ni Abu Hafsi man daa ibna afaana salhaya Ousmane na ngeen xam ne afaanay baayam Ousmane nag mooy ñetteelu ñi wuutu yonent bi ginnaaw bi mu fi jógee ndax kenn ku ne xam na bi yonent bi demee xulafaawul arbaa yi ngay dégg Seydina Aboubacar njëkk a toog Aboubacar wax naa leen ni mu demee ak na mu génne àdduna ci soxnaam Seydina Omar itam dañ ko fekk ci biirub julli moom itam daal di koy faat nga xam ni kon Seydina Ousmane moo ñëw waaye lan la ci Sëñ Tuubaa teg loo nooru suma nooru neemal mu bawi moo tax mu ni loo nooru suma nooru Seydina Ousmane moom la yonent bi joxoon ñaari leeram yonent bi da koo njëkk a jox doomam ji jigéen jox ko Seydina Ousmane mu daal di nelaw mu yëkkatiwaat doomam jox ko mu daal di nelaw mu ni sàllaaw day bu ma amaatoon keneen jox ko ndax du ci Ousmane waaye coobare suñu borom subhaanahu wa taala la kon loolu rek yonent bi mi ngi ñu fiy jàngal yu baree bari yoo xam ne mi ngi xew ci àdduna ndax nit da ngay gis koo xam ne day am borom këram mu nelaw ñu daal di commencé moom kat da koo jigut wala daa ay gaaf yonent bi jàngaluñu loolu ndekete kon jàngale nañu ko ci Seydina Ousmane wala nga gis góor goo xam ne day takk soxna
soxna si nelaw ñu ni góor gi kat di soxna si jigu ko daa ay gaaf nañ bàyyi yooyu amul solo xam nga lu am solo dellu ca njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mi jox Seydina Ousmane doomam mu nelaw mu joxaat ko keneen mu nelaw mu am ngor gu toll ne ni bu ma amaatoon keneen jox ko ndax coobare suñu borom subhaanahu wa taala la Seydina Ousmane moom itam jëfal diine ji loo xam ni kenn du ko fàtte ndax tey bu ñuy wax arkaanul islam tey ba maanaam tey bu ñu ko doon lim ci xare yi Seydina Ousmane day bonk ci ponk yu dëgër yi moo tax mu daal di liggéeyal l'islam liggéey bu réeré ba yonent bi yëkkati ñaari doom jox ko waaye moom itam l'islam ni mu ko jaraloon dem na ba keroog bi muy génn àdduna maanaam ki nga xam ne moo ko rey ay cëram la doon dagg benn par benn nga xam ne noonu lañ reyee Seydina Ousmane di dagg ay cëram di ko dagg di sànni benn par benn kon ñooñu li leen diine jaraloon ak li leen lislaam jaraloon moo tax xaadimal musaa xeerul xaddim way leen ci xasida gu tedd gii di wa innaka la ala xuliqin azim di muqaddamatul amdah fi mazaya miftah waaye nag mu daal di des jàmbaar joo xam ni kenn du ko fàtte moom itam ci lislaam muy kan abu sibtayil muxtaari waawam nu amee xam nga kooku nag li tax Sëriñ Tuubaa ni abu sibtayil muxtaari muy Seydina Aliyu karamallahu wajhahu maanaam moom yonent bi ci boppam day léppam ndax Abu Talib moo jur Seydina Aliyu Abdullahi moo jur Muhammadu Rasulullahi Abdullahi ak Abu Talib Abdul Mutalib ay seen maam kon ñoom ñaar dañu ay doomi baay moo tax borom Tuubaa daal moo tax borom Tuubaa kenn du moom moo tax mu ne abu sibtayil muxtaar yi wa huwa ibnu ammihi yow yéen ñi nga xam ne yéen ay sëti ku tedd ke ba pare di doomi baayam wa huwa ibnu ammihi ba pare di doomi baayam te bu ñu fàtte ne Seydina Aliyu moo dencoon ki nga xam ne mooy doomi yonent bi di Seydatuna Fatima te Seydina Fatima li ci gën a yéeme mooy foofu rek àddina war na fee jàngat moo dàqoon ci jigéen yi nekkoon mag rafetoon lool macha allah amoonub taar ndax doomi yonent bi rek doy na sëkk ab taar ndax koo xam ni moom la suñ borom tànn mu dàq yonent bi loo rafet boo taw yonent bi mu dàq la moom Rasulullaay loo njool bu ngeen taxawee mu sut la loo xees bu ngeen taxawee mu gën laa xees te xeesut woon pecc waaye suñ borom a ko defal noo mer rek bañ di ko coow boo ñëwee ci lu baax yonent bi gën laa kawe loola. sëñ Moussa Ka sax mi ngi koy leeral. di wax naan gàttul guddul xeesul. waaw sewul réyul ni fa tax waaw kon loolu rek day doyaat firnde sëkk te buñ fàttali ko Fatima ñu bari ñaan si nan ko ñoo xam ne ay boroomi alal lañu ñii am ko moom àdduna waaye moom xoolul loolu mu daal di jël lépp nag daal di koy jox yonent bi alayhi salaatu salaam muy léppam Seydina Aliyu yorul woon dara bokkoon na ci ñi gënoon a ñàkk ci saaba yi keroog bi muy jël Seydina Fatima bi muy jël Seydatuna Fatima dem na ba yére ba mu ko xottil mu sol ko sax amu ko ndax ñàkk gu metti te loolu daloon na yonent ba keroog bi muy génn àdduna dégg nga Sëñ Tuubaa di ko wax ci zaadu zawi ta'alumi naan wajaa ana diraahu yawmal wafa rëhnun la dal yahudi fi xawli ruwaat maanaam rëhnu bi nga xam ne moom la yonent bi daan takk di ko xaree bis bi muy génn àdduna dañ koo jëli ndax booba daa fekk nu tay la ko ci barab ndax ñàkk lu mu dundale woon ak njabootam Seydina Fatima nag looloo ko daloon te Seydina Aliyu mii nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di wax ba tey yàlla daa dogal bi yonent bi di jógee Màkka di dem Madina ba fekk booba yéefar yi lal nañ plan ba bëgg a fekk yonent bi néegam ray ko Seydina Ali moom moo sol mbubbum yonent bi mel nam daan mel tëdd ci kaw lalu yonent bi sàngu ngir bu noonu ñëwee jàpp ne yonent bi la yonent bi suñ borom defal ko karaama mu jaar ci kaw yéefar yi jàll mook Seydina Aboubacar ba jàll yéefar yi doog a jug keroog bi ñu ñëwee ba ñëw néegam ba bëgg koo rey fa lañ fekk Seydina Ali xoola fit woowu ak njàmbaar googu mu daal di daj ci lislaam ji lu baree bari moo tax Sëñ Tuubaa kenn du moom daan ni boo wayee ñee ba mu jeex way yonent bi ba mu jeex te boole woo ci ñii ak li ñu daj ak li ñu def ngir lislaam sa way day daal di niil moo tax mu ne abu sibtayil muxtaari wa huwa ibnu ammihi aliyun ala al faxtira nihmal mujarrabu waaye nag ba mu noppee daa am ñu ca daal di topp ñooñu ñu mu asaba rasulillahi inni xadimu borom Tuubaa nag bi ñooñu jàllee saaba yëpp danoo wàccandoo ci kawam ñoom ñëpp ñu àndoon ak yonent bi 313 yi nga xam ni keroog ba Badar ji taxawee yonent bi dani fekk booba suñ borom waxi ne ko Abu Sufyaan a ngi ñëw ak njëggam mi waaye mën nga leen a kar loo jël ci ñoom dagan na mu daal leen kar Abu Sufyaan yeewu dem ba jub Badar daan ni naan taxaw ndax waa Madina àttan nañ ñoo kar ak suñ gëléem yi daal di ñëw ba ci teen ba fekk booba Zubayr ak Miqdaad yonent bi yabaloon na leen ñu war ñaari fas ngir mën a dem xool ba xam Abu Sufyaan ak si naag njëgg meem déet loolu sax histoire bu gudd la dañ ciy tënk rek ngir leeral dayo bi xasida gi am
Abu Sufyaan bi mu ñëwee fekk Zubayr ak Miqdaad wër nañ teen bi fekk Abu Sufyaan ak seegut ban xool ba noppi danoo daal di yësal seen i gëléem ci agron tàndarma ban waree seen i gëléem ba dem nag la Abu Sufyaan ñëw daal di laaj ñu ne ko ñenn ak seegun fi am na ñaar ñu fi ñëwoon fee lañ yësaloon seen gëléem yi keroog Abu Sufyaan dafa dem ndax daa doonoon ku yeewu daal di jël neefare gëléem daal di koy xar gis ci ay tàndarma daan ni waa Madina rek ñoo fi bare nii ay tàndarma ba seen i gëléem sax di lekk tàndarma daal di dem daal ni ana kan moo mën a demal Màkka wal ma Abu Jahlin ak Abu Lahab ngir ñu mën a ñëw ne Muhammad kat ñu ngi ñuy kar di nangu suñ njëg mi ak suñ marchandise mi waaye li ci gën a am solo rek te maanaam ma di ko indi ngir xasida gi maanaam keroog ba ñu ñëwee mooy saaba yi nga xam ne ñoo ñëw ci kanamu Sëñ Tuubaa ni ko ba ñuy demee ñun ñoo fi ne woon saaba yi 313 lañ woon yonent bi day ñaan suñ borom di ko ñaan ba waa ansaar yi ku ñuy wax Saxd ibnu Mahas moo ne ko wallahi wa rabbul kaaba fam dex bi naa xay su sita ni ko ay waay Muhammad ay waay yow yonent bi yàlla bi gëm nu Muhammadu Rasulullaah wóolu nu yaakaar nu lu la neex defal boo nu dugaloon cim ndox nu dugg ba jeex ba lab waaye du nu daw mukk way muhaajiroon yi Miqdaad daal di jug daan ne ko ñun way muhaajiroon yi itam ànd nanoog yow léegi nag saabatu rasul yaa ngoog yonent bi daan ni wallahi inni la xar raaytu mashaari al xawmi sun borom sax far na ma wan ñoom ñi yéefar yi kenn ku ne fa ngay daanu saaba yooyu nag nga xam ne ñoo def jaloore ju rëy jooj ñoo ñëw ci kanamu xaadimu rasul daan ne ko ñun bañee demee ñun ñoo fi ñëwoon borom Tuubaa neen asahaba rasulullah yéenay saaba yi mu daan ne waaw mu leen inni xadimuhu waaye man nii maa ki ko doon liggéeyal daan ni muhibban lakum fillaahi wallaahu yaklaw nga gis liggéey bu rëy boobu ba borom Tuubaa def kon xasida gi Sëñ Cheikh Badar day loo xam ni jaaru na ñun ñëpp ci àdduna bi ak tout le monde faay mën a nekk ñu gëstu li nga xam ne mooy njàngaleem Serigne Touba ndax lépp du ko tënk ci ni diine ji taxawee ca cocc ba cosaan ba nëgëni si ndax bàyyiwut ba tey rek mu doog a bind waaye mbooleem lu ma sa xew borom Tuubaa bind na ko ba làq ci ngëlëmal boromam ginnaaw bi mu paree ci saxaaba yi ana nan la daal di def nahani bullaay nihmal muhayminu waaw nga xam ne ñooñu moom da leen a daal di tënk nag généraliser daal leen di généraliser daal di nahani xubbullaahi nihmal muhayminu ndakete dëgg yëf yi nag lépp du dara lu dul bëgg yàlla moo tax mu am fu lay keroog ba muy sañ ci ab dëkkam daal ni tuubaa li abdin muridin saadixin lahu moo tuubaa kat ñeel na jaam boo xam ne am murid lay doon waaye saadix buy dëggal daan ni ci ñett yii nag lay doon bi xidmatin xidma bi mooy lan ci ab liggéey bi rombut lu dul fu sëriñ bi wootee nga dagg sa yitte dem sëriñ bi jaral la nga bàyyi sa yitte surtout ñun ñi nekk ci diaspora bi rawatina ñun ñi nekk ci diaspora bi ndax borom Tuubaa danoo wan loo xam ne mën naa ni danga naan borom Tuubaa bala nga ko xam dëgg-dëgg Sëñ Cheikh Badar da nga génn barki démb rek maa ngi koy wax ak ay jëwrin yu ñëwoon foofu ci Touba Bergabon ñun waa diaspora bi lépp fépp foo xam ne ab jullite nga fa fu Sëñ Tuubaa woote da ngaa war a bàyyi sa yitte rawatina nag nga bokk ci muy di wax aslamtu nafsi di wuyoo kër Cheikhul Khadim kon ñun ni nekk ci diaspora bi fu Serigne Touba mën a woote ak lu mën a xew war noo mën a bàyyi suñu yitte dagg suñu temps ak sunu espace lépp jox ko Cheikhul Khadim ndax kat Cheikh Ibra Fall nee na ëllëg yomal xiyaam nuru gi murid rek moom la Sëñ Tuubaa di njëkk a fay kon fu waay mën a nekk rek ndax lii nga xam ne moom la sëñ Omar Ndiaye def borom télévision bi noo ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm ak tawféex di nuyu itam ki nga xam ne mooy Serigne Wadane Diop moom itam yor émission diine ji nga xam ne moom itam mi ngi ci liggéey bu am solo ba pare itam di jàngale alxuraan loolu mooy dundal réew mi Sëñ Cheikh Badar te loolu daa bokk ci li Sëñ Tuubaa dënkaali ci xasida gi muy fexe ba yar ci nit ñi ci ay yitte maanaam keroog ba nga xam ne mi ngi woote yoon wi dégg nga la wax rabbi asaabaka bi himmati falaa turabbihim bi darsi faqat maanaam na nga leen yar ci ay yitte waaye bul yemateeg ñoom ci am jàng yitte ji nag weesuwul ñëw ba fii ubbi fi télévision boo xam ni maanaam nit ñi dañ ci dajaloo di ci def émission cant gi di ci woo borom xam-xam yi di ci woo jàngkat yi di ci woo kilifa yi diine yi fépp foo xam ni diine jàng fa rek nu am ak yow ab jataay ba mbooleem ku ne ci diaspora bi ak àdduna faay mën a ne mën noo seetaan te mën noo bàyyi xel kon sëñ Wadane mi ngi def liggéey bu am solo noo ngi koy ñaanal moom itam di ñaanal sëñ Omar ak mbooleem waa A2I TV ñoom ñëpp rek bàyyiwuñu kenn loolu nag nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa wax ni xubbullaahi nihmal mu'minu mooy bëgg yàlla dëgg bëgg yàlla daane anil may ni am maxtiira daane anil may ni am maxtiira wal xaq axmanu kon ndagete loolu lépp nag bu amee mi ngi am ci dëgg mbir mi dëgg xam nga dëgg day am waaye dëgg mooy loo xam ne amul benn sikk sàkk kon loolu maanaam day loo xam ne Sëñ Cheikh Badar buñ ci doon tënk ba suba du jeex barke Serigne Touba muy liggéey boo xam ne liggéey bu ama am solo la boo xam ne ñëpp war nañ cee jàngat te maa ngi seetaan bërki démb rek benn jëwriñ di ko wax maanaam
boo dee xool bëgg gi Serigne Touba di wax maanaam bëgg ko boromam ba mu jeex suñu borom day koo xam ni dani boo ma tooñee buñ la tooñee nga baale ma fay la fayul la. moo tax bëgg gi nga xam ne Serigne Touba am na ko ci yonent bi am ko ci boromam moo tax mu am taalibe yoo xam ne noonu lañ ko bëggee bëggaay boo xam ne amuñu ci moom sago. xoola ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba daa mas a rëdd aw rëdd foofu la bëgg mën a yem te Serigne Touba lu mu wax borom def ko waaye Cheikh Ibrahima Fall la kenn xamul nuñ koy def daal di rëdd aw rëdd daan ni mag ñi rëdd wi ku ko jéggi fekk ma ci biir kenn mun laatee tàbbi sawara mag ñëpp taxaw Cheikh Ibrahima Fall di sikkar kalimatu laa ilaha illallah di daagu di ñëw Babil Mouridine di daagu di ñëw bay jéggi rëdd wi ne ko ah Fall sa ku baax ke de nee rëdd wi ku ko jéggi dem sawara mu daan ne doom man bëgguma àjjana ragaluma sawara sëñ Bamba rek laa bëgg fu mu ne ma ne fa daal di jéggi rëdd wi fekk sëñ Touba ci biir keroog bi mu ñëwee ba raam jox loxo yi borom Touba ba jibal ko dee dana ko Ibra Fall xanaa ndongo yi waxunu la li ma wax ci sama rëdd wi mu ne ko ah kay Mbàkke wax nañ ma li nga wax ci rëdd wi de waaye bëgguma àjjana ragaluma sawara Mbàkke sa jëmm ji rek laa bëgg foo nekk ma nekk fa te kon loolu day jàngale ne ñun ñi gëm sëñ Touba foofa lan war a ne moo tax borom Touba da daan toog naan cey mën a Ibra Fall cey mën a Ibra Fall mel na mag ne ko Mbàkke loolu Ibra Fall defal te defalul na ko mu ne ko Ibra Fall damaa teg fa ma yàlla teg xoolal bëgg gu tol noonu nga gis ku mel ne Serigne Massamba Diop Sam nga xam ne jàmbaari Serigne Touba jooju bëgg gi Serigne Touba àgg na ci bis Serigne Touba wóolu leen woo maam Thierno ba borom daaru noo ngi koy nuyu di nuyu ab xalifaam Serigne Abbas di nuyu mboolem waa daaru gépp ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex woo borom daaru woo Serigne Massamba Diop Sam di nuyu Serigne Modou Diop Massamba ak waa kër Serigne Modou Badar Diop waa kër Serigne Massamba Diop Sam gépp ak waa daaru fanaay noo ngi leen nuyu te di leen siyaare te di la ko siyaare mooy xalifa bi. waaw ndeysaan di nuyu sëñ Abdourahmane mooy xalifa bi di la ko siyaare ndax moom mii ci kër ga la bokk fa tabaarakalaaw di nuyu Serigne Jean bi Diop mi nga xam ne mooy wasilaan sëñ Massamba Diop Sam bi sëñ Tuubaa da ko wóolu borom daaru daan ne ko suñ ñetti ruu yi suñu borom dajee soxla ko war a dem lépp rek ñi ngi ci naxaani ya xubbullaahi nixmal mu xëy minu ci dëgg bëgg yàlla ba tey génn gun ko nga xam ne xasida gi daa tënk loo xam ni wenn bay rek mën nañ cee def émission bi daan ni borom daaru ak sëñ Massamba Diop Sam suñ ñetti ruu yi suñu borom dajee soxla ko war a dem te jaayante googu soxna Aminta Lo way juru sëñ Modou Moussa ak sëñ Baara rek ko mas a def maam Cerno borom daaru daal di jooy daan ni ko Mbàkke xam nga ne man miy ndaw man may dem ndax yéenay mag te yéen a am njariñ mu daane ko ak saa keroog la sëñ Massamba Diop Sam daal di jooy te sëñ Massamba Diop Sam moo njëkk a dammal ab gopp sëñ Touba ndax booba sëñ Mor Anta Sali da daan tàbbi ay sas ci tool bi mu daal di maay bay sama sas bayaale borom Touba aw sasam moom sëñ Massamba Diop Sam ku teel a am dimbal ci sëriñ bi la te teel koo xam nga xam ni sëñ Massamba Diop Sam bi maam Thierno waxee loolu daal di jooy daane ko Mbàkke da ngeen a gore rek waaye xam nga ni man mii maa war a dem ndax waxoon nga ma tukki booy dem te demagoo ko wax nga ma ni boo demee ca tukki ba borom daaru ngay dénk ndaw ñi ak mbooleem ñi topp sa ginnaaw te dénk goo borom daaru tukkee goo kon xam nga ni man mii maa war a dem waaye borom Tuubaa ca mat ga dañu ko ak sa Massamba ana foo ko bëgg a defee xoola bëgg gu toll noonu mu leer na ni barsàq nga jëm nga nangoo jël say engagement dem loolu bëgg gim bëgg yonent bi moom Sëñ Tuubaa bëgg ko boromam moom la ko sunu borom fayee ci jaam ñoo xam ne dañ koy gëm bëgg ko ba duñ am ci moom sago sëñ Tuubaa daan ne sëñ Massamba Diop Sam ak saa foo ko bëgg a defee mu daan ne ko Mbàkke de fii lañ ma moomee waaye Kajoor lañ ma miine yaa ngi dégg de mu daal di woolu sëñ Mbàkke Buso moom borom Tuubaa daal di koy jox juróom-ñaari mètre percal ni ko Massamba Diop Sam a ngi noonu di dem topp ko boo demee nga taxawul ma ko kon départ ci borom Tuubaa jëm sa dëkk ak ci say bokk ak Kajoor ak dund ni mu neexee nga mën a jaay sa bakkan nag daal di dem te ki lay taxaw nekk sa ginnaaw mu leer na ni moo lay jullee si sëñ Mbàkke bu sa dem Kajoor jullee sëñ ma jàmm daal di jullee sëñ Massamba Diop Sam wàññi ko ñëw ci borom Touba xoola bëgg gu toll noonu doyaan na sëkk seere nga jël ku mel ne sëñ Issa Dieng taxaw na di xool borom Touba di ko xool fekk mi ngi daajal borom Touba am néeg di daaj néeg bi ba mu yàgg muy daaj baaraamam te yëgatul ni moom baaraamam lay daaj waaye jëmmi borom Touba ji mi xool di ko toqamti ko ak bëgg gi mu am ci moom looloo waral muy daaj baaraam bi ba baaraam bi mokk sëñ Touba ne ko mooy saana lu waral lii mu daane ko xanaa bëgg la rek Mbàkke de biir na ma ne bu ma amoon adduna ak la ci biir fayee la ko borom Touba ne ko wala yi saa taxul ngeen dab sama àq mu daane ko ana nu ñuy def ba dab sàq mu daane ko xam ne naar bi rek fi indi xorom si kon ndekete yëf yi bëgg gi la te bëgg gi weesuwut xam ni lépp sëriñ bee kon sëñ Cheikh Badar lii day lu am solo loo xam ne faaw mbokk yi dañ koy war di seetaan di ko ànd ak ñun fii ci Ardouye TV bi nag mooy premier numéro bi
première émission bi njëkk a def ak yéen émission cant gi la tudd cant gi nag lépp nga ci biir ni nu ko waxee léegi kon Sëriñ Cheikh Badar nga wëyaati xasida gi fa tabarakallah mu mel ne xam naa léegi waxtu wi jot waaye ñu indilaat ci mbokk yi tuuti rek indi tuuti ci ay détails waxtaanaat ci actualité bu ko defee ñu mën a tàggoo nag ba beneen yoon insha allahu taala عن الميل عما اغتر والحق أقمن نبس لك عبدا لمولاي وحده خديما لمن عن دركي كلت السنو سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ومن خسائد gi nga xam ne mooy muxaddamatul amdah buntu yi ci nekk bari na yin ci mën a indi ngir mën ko bégalee téléspectateur AD TV bari na loolu waaye nag dañuy yamani foofu ngir waxtu wi danoo xoj mu mel ni danañ ci gën a yaatale danañ gën a yaatal itam ci yeneen xasaayit raahiyaa ngi fi jazbul xulooba ngi fi yeneen xasaayit yu bare ngi fi yoo xam ne sëriñ bi da ci tagg yonante bi di ci kañ boromam waaw sëriñ Mohamed Thiam nii ma ko waxee noonu rek la mu mel ni bëgg googu ak dund sëriñ bi man dama ci gën a soññee rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo féete fii ci diaspora bi ndax bis dafa am bis ma daal di génn dem ay jàng solo nii nga xam ni ñun suñu traduction noonu la baaxoo macha allah dëgg la muy maanaam sol baylaat takk maxtu dëgg la mu nekk loo xam ne suñu culture la suñu fierté la wallaay ndeysaan waaw ndax ba ma defee lu mel noonu yàlla dafa dogal nit dafa am benn tubaab bu ñëw ba samay tànk mu gaare otom taxaw di ma xool lu yàgg nag ndeysaan ba yàgg mu daal di dem ma ni woon tout tànk yi xam ñu ma la àndaloon ñu ànd bokk ak bëgg bokk xasaay yi ñuy jàng daani leen boo leen di génnati de na ngeen col gu mel nii ndax ñoom dañoo xawoon am tuuti complexe bu ñuy génn sol yére yu tubaab bu ñu demee ba ca bërëb ba daal di mën a sumee ko sol yére yi nga xam ne moom la mën leen nag tubaab bi boo leen solee lii du ko jaaxal dëgg la ndax ñoom ñoo ko créé xam nañ ko wallaay ndeysaan waaye ñun bu ñu solee lii nga xam ne Sénégal lañ ko jëlee bu ñu ko gësoo amaana ñu jaaree fa bëgg sëñ Tuubaa kon loolu nag day duggaan nag bëgg googu noonu maanaam li nga wax sax li koy firndeel keroog ba nga xamee ni lettre bi ñëw na ci borom Tuubaa di seet ku mën a dem Ndar maam Cerno borom Daaru la woolu bàyyi ci xaw balla keroog bi mu ñëwee dane ko Cerno yow laa bëgg nga demal ma Ndar ana boo demee looy wax dane ko loo ma wax ko loo ma wax loowul du ma ko wax mu ne ko ak saa Cerno yow rek yaa mën a dem keroog bi maam Cerno di dem booba yére yi nga xam ne moom la doon liggéey la Serigne Touba la sol nga xam ne jamono yi yére yi day ràpp ndax mag ñi tëluñu woon solu tëluñu woon dara lépp dañ ko joxoon Serigne Touba nu woolu ko ci ginnaaw ni ko ñi nga jëm ay nit àdduna lañ faaw dañ lay seetal col goo mën a col ba boo demee mën a wax ak ñoom waaye borom Touba ci bëtin da koo yëg daal di woolu borom Daaru mu ñëw mu daal ni ko sàllaaw day li ma def ci yére yi nga sol ci laa ko def boo demee day lépp loo xam ne wax loo naa la ko ak lu ma la def loo na nga ko def te xam ne li may def ak li may kii lépp def naa ko ci yére yi keroog ba mu demee ba jàkkaarloog gouverneur ban waxante ba pare gouverneur la ni ak lu mën a xew de kii moom xam naa ne moom àddina dara ñoru ko ci ndax ku gis lii mu solo xam ne dara àddina ñoru ko kon loolu nga wax day lu am solo te Cheikh Ibrahima Fall daa ànd ak mag ñi di dox ba mu yàgg am ndaw lu ko romb ku tudd Ibrahima Seck mu ne ay doom laajal leen ma ko nu mu tudd mu daan ne ko Ibrahima laa tudd mu ne ko noo sant mu ne ko Seck mu ne ko doom xanaa murit nga mu ne ko waaw mu ne xanaa xamu leen ni ëllëg yowmal xiyaam nuuru gib murit la Sëñ Tuubaa di njëkk a fay kon loolu nga soññee daa am solo kon mboolem faay mën a nekk rek nanu bàyyi xel ni li nga xam ne moom la ñuy dund muy sunu culture saa su ne fu mën a dem nan ko fa yóbbu te di ko doxee te di ko waxee te xam ne loolu rek moo am solo kon loolu day soññee bu am solo Sëñ Cheikh Badar fa tabaarakallaahu nu gën cee bàyyi xel rawatina nag ñun ndaw ñi ndax fi ne lépp ñun ndaw ñi ñoo ko war a desee ndax ku mel ne Cheikh Mamadou Mourtada jàmbaari borom Touba jooju nga xam ne liggéeyal Sëñ Touba liggéey bu rëy doomam ji tey Serigne Mamorum Serigne Mourtada ñëw teg ko fa ko wajuram wa tegoon kon loolu war nañ cee jàngee ci ni te ñoom jamono ban fii ñëw boobu la gënoon a metti boobu la gënoon a doy waar ndax léegi neex na foo tourné da nga ne na nga def ñun la maa ngi fi te bu njëkk jafe woon na foo tourné gis sa mbokk ngeen di waxtaan di dajaloo kon loolu nañ ci gën a yaatal liggéeyub Serigne Touba bi te xam ne noonu ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di waxee ndaxam Bamba daj na fépp ku dajul Bamba dajoo kon loolu rek day yaatal gu am solo goo xam ne fa tabarakallahu xam naa danañ ci ñëw yeneen jataay yoo xam ne daanu ci waxtaan ak yeneen i invité yoo xam ne daanu ci ànd ak ñoom fa tabarakallahu waaye liñ leen di bàyyi laawaat xel rek mooy liñ sonnee léegi lii première émission bi la waaye mbooleem ku ngeen xalaat muy nitu diine wala kuy waxtaan wala kuy jàng ak kuy tagg yonent bi ak tariixa bu mu mën a bokk ci suñ tariixa yi tariixa bu mu mën a doon
di nuyu bu baax Serigne Babacar Sy Mansour mi nga xam ne moo fi nekkal maam Sidi El Hadji Malick waaye di nuyu waa Ndiassane di nuyu waa Medina Baye di nuyu waa Canaba waa kër Cheikh Amari Ngoone Ndaak Seck ñoom ñëpp bàyyunu kenn waa kër Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu daanu ànd ak ñoom ci ñoom ñu fi tudd ñëpp ay jataay ñu leeral ñu ni nga xam ne moom la mag ñi daan doxee fa tabarakallahu ci liggéey yu am solo yooyu kon Serigne Cheikh Badar mu mel ne ñu ngi ci cat li xam naa dañ lay bàyyi nga tàggoo bu ko defee ñu tàggoo ak mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan fii ci Ardouye TV Diaspora ci Brescia fa tabarakallahu jërëjëf sëñ Mohamed njàngale mi am na solo lool mu mel ni li nga leeral ci muxaddamatul amda téléspectateurs yi ñuy seetaan daan ci kontaan daan ci am mbégte ni mu leen ko waxee rek incha allahu rabbi fas nanoo yéene ànd ak yéen émission bii di cant gi tey nag di premier numéro bi waaye nag dana amaat yeneen jotaay yu baree bari ci jànkatu xasaay ji ci ñi nga xam ni ñooy leeral mbindum mag ñu baax ñi incha allahu rabbi fii lay xewee ci Ardouye TV fii ci diaspora bi Italie incha allahu rabbi kon nag ñi nga xam ne daan ñi ngi bàyyi xel émission bi ñu ngi leen di wax ni nag incha allahu rabbi jotaay yi dana gën a yaatu ci bépp tarixa bu mu mën a doon incha allahu rabbi kon nag ngeen bàyyi ko xel rek xam ni dañuy door a tàmbali waaye buñ demee ba mu gën a yaatu kuréel yeeg ñëpp incha allahu rabbi daan ci gën a am ay invité ay plateau yu spécial sax nag jëmale ko ci fànn gu mu mën di doon kon nag ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen partie émission incha allahu rabbi fii ci télévision Ardouye TV incha allah rabbi ci beneen jotaay cant gi incha allah kon Mouhamed Thiam ñu delloo la kàddu nga nuyoo daal di tàggoo incha allah. waaw fa tabaarakallaahu kon xanaa di leen jaajëfal te di leen sant di leen gërëm mboolem fu waay mën a toll te doon nu bàyyi xel ñoo ngi lay fekk foofu nga toog te di la jox loxo di la balaaq te di la ñaanal jàmm te di ko ñaanal sunu bopp di ko ñaanal ci réew mi. fu waay mën a nekk rek te du nuy seetaan ak waxtu yi ñuy dagg di ko jox ndax lu baax rek ngeen bëgg lu baax rek leen ñor waaye lu baax rek leen tax a jug fu lu baax nekk ngeen dem xencu ko fa fu ngeen seen lu baax ci YouTube bi ak télévision yi ak fu mën a doon ngeen bàyyi seen yitte ak seen temps jox ko seetaan ko ba mu jeex faaw nu sant leen gërëm leen waaye nag noonu rek ngeen mën a mel ndax lu baax moom ku baax rek koy bëgg kon fa tabarakallahu noonu rek lañ leen indiloon émission bi di leen baalu àq te di leen baalu àq di ñaan Serigne Touba defal ñu jàmm ak xéewal ci daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam di leen tàggu di leen jaajëfal di leen wax ni sax fukki fan ak juróom yi nekk daanu amal émission bi wa axiru daawaana xan alhamdulillahi jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfi Serigne Saliou muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi bi ismi kulli bikala ada ilahi lasi amal mawaibu li jumlatin khalqi ma yabdaru man bara najatuhu jalla awaman wa karamani تكريم هاد وكل من لا البراء رمان وبجاني Je vous présente Ardouye TV Média Group, disponible en téléchargement sur Apple Store et Play Store. Une fois ouverte, vous pouvez vous abonner en cliquant sur Inscription et recevoir toutes les notifications par rapport à nos activités. Ou bien